Njoko, nous avons internet qui est un site internet sur Production TV. Nous avons un site qui est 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 un o tim no xanu heegima xani mbagu mbaxtan no ni kanu te def jaar jaar no kigimo he ndax aji an ay xana jigo kigim wala bok kon tambam inshallah rabbi xani ngarfal ni kaga joko njel waaw njoko njoko encore fo internet kina mbuda in meke na chaîne internet Thior Production TV inda ko num to hit ko ina sate fe mbin farba wagan nda jigo dayu mak arhamis xaye ñal im fi ñal ik nongol avril 2021 xay koy ke taxna dat lefel ke taxna emission fi ala dawmi tan defe ya no he andone ye o tenay una kelke ando il mbang isu bitno sate um su bin binu njegu dayo mak aussi ni andone ye e recevoir il akayere ni barbaxtan futen we lam togu na musere no nga tamagenu orimelum xaynu nan kan xaynu an kan kone mbika rek isimin bo pare te simino fogole bo pare isoko ngat ne akoy tif lamit ke yo nga jamiya nga jam alaji masir nga jiga dayo mak emission ne git marok git mo ajures git ma nga ajures me git ma sax le fop kontan na nun ya am nu buga bes buga am huga era xam sax buga xam o ga pro andan ee ah mbayang koy kad lay mbayang faxa nda mbayang faxe nun baxu sax le ba na mbayang faxa wala fay ndessan ya adone ak gitma ba pare ndessan e ya karama haylam tin teref an igonum fi sima walum e ya tewa senghor itam xarefutimu afi ngene ya tewa senghor meke gi arimi adol lohme wala ya tewa senghor sax la gatu agad loy meke golo sim e mi tewa senghor tewa senghor no em e putimu opu ma defum ya ya tewa ya karame opu ma defu rabora andi mom ya tewa na sate fe ya tewa ci sono fu ari mel mel wala ya tewa sax la ka saxatu agardu sax la ka saxatu do lo xit meek onge ko inorum ya do lo xit bin farba jilor wala onge ko jilor ya tewa senghor onge ko xala ci sono ro do lo xit meek ci min farba ya karame koy i comme ne xaye fogame ni anone la ya jiga mbekte jiga dayu mak no be fu ngi anone o tenrimo atna fo pa soxla im atna fo pa anim atna fo mbukin o ten def mbay lu o hay ke mofna tan fi yow o be fu nga ga xaye itin bugu an def mbay ndax itam rum no bi wara wa ko len tondi mbay mbay dal di manum da rog dal ten andu fo yo o ki da nangari makin do am kino do di mo kin a ti jig ma ti fe ñoo xol nga na mbay ak dal wax de koy bi dal roga ci da xamote rek yo git ma roo fasil len anone ri ma anote ari miten yaakarami aji ga gor forew nda roga fi koy ki anone amonatin moju e mbayang yeteri mina bare fondi bondo bare fondo ko mbayang ab jega jig ma te berna avant akima garka no ke anote def mbay ndax mbay taw bi ndande jangé ga jang gati jangé go ite jang na ba pare koy a ten dala for ana cagale lol da koy yow kin buga nga osuto do go be ko nutik il faut te fi do jaar jaar ni ma ga dala fañu cagale mu xaw bo her da rax bo her te xox te dal fañu cagale dal fañu cagale a cagale waga mo lay danaka ya garo ko be kan nakima ke yam imof anga mi fu magum jaylu te ngas lo ha kima ke inan gi lo ha ngan te das gim kate gim kate indef ten bo ya ano nay ay bugat mana khadijou ya te bugat mana khadi le amoten so khadi garmin ya tadi demo be fele abuga bugo ore abuga bugo gimi le a fataga kaga garawe yam garawan e daras juf
la mi grave naga fim yaga kero go anna doya lijanti bo wa da din pass ti daba khad ro ko itna ataku go ona ude fa hadi da koy hadi ci gamu ci dum gidim ñaanal nan mati wo ndoxna ya sam la nga but fotin da khadi fode na mbayang khadi tin sax modu o mag mbayang ti jangama e jangama bu ma te na khalifa sanal mo e ya ko indi ta ga banu kaga khad gid min ya ka gid ma yal bidum da khay khadi khadi bu aga o se kha apa modu to musa sa na jabe saqiran da den fop na heg gid ma den kam ni ki anone wax deug yalla roga fi yakoy a ciangale mbay nga wasan gimlu hokam binne nu nan ki lo hangan bo tambal te abi allah ko ndax bo ingar na kay ya mbayang wala danum ajik ajik kigim wala bok ci troga def ni anone te def ak ma ki ma ci troga xeten alaji mazen nda alama alama ndax mames tati gibegu mames njira ge aga ha genen bin ma jabu o xaga kati fañ bo kulo ko humul erati bisegun ayon to kawlo tama nana o magis mi kay on job aga gimi ga gim am el mbayang senghor da ko xaga ro ga jangan ni yes tanu agimi ga gim iyo dalal mala ala malam iyo fu ci tro ayo fu ci tro iyo ci tro waxeten nda ala malam iyo yi andone koy ci tro ga hetin alam mbayang asumu ratman khadijuf iro ko bisuno khadijuf jabana motel mbay nga yono futen ndax jig e no ndik nga anone xay wexi khalatam wala bokk te jiga jefu jefu anone ndax kim no and artiste rek iyo ken wa gëñ ak alaji mazin ndax ku oroka xana yi fakke biyane sit ko e va pa ñowate na wu ya yok fadin maga xana jegta o khalat yam xat yok welay fa ma ñowi ga nga fikiran to yam ba nga tanon dem fa pu mberum waxtan fatin bati d'accord yo tref isaju yo tref isaju ko ro pugu basil ko ro pugu basil ne molu ma xajna e xaga dal tin ci xam fit fa taxna bu mbay nga daba xati isaju faga ma doñu xey ñu wa ya na saate fe yo yo saate fe yo roga fi na koy xadi xota mbayang de commencer on ditana ki makke ditana ki wakke e i comme num sentiro nouvelle fois anone xatana mbayang wala bok no nan yati gimna na saate fu mo sogo encore mbayang asako mikro akima wo fi xofu ni lo ya ma ci kuma la yo mbayang mbayang ya de ambaaj de din fakku ba jega wa jana din li jante dal bo ke ba kala xamare ko fi yanna din bu ga din ku ma jega da na kay am ko ro ko rek ni ki lam to rek mi ni jaba mi ni tanya ku bara so ro fi de yon da ya de det na bo dal khadibatu gar kan atu nya moten rek batu lay fakku ba rek te xoya iba alameti mana iba yi waxtan am fotin wet mana iba waxtan fotin te d'accord naga kumba jagatu ya def na tin bo angi bi me ka jeng de me ka mbaka de ngima ya de ngimna de la e fuma me de ba xal ke ka may no mam de xaga nyaka e fuma di ke fu ngor fu dik ne ka def ne ke andi ngima e to tige jake ro sen de me ro gre mi dal fopes dal na ro gre ge jan na ro gre ku jeng dar ro go tabu ki na fi fadna ro fadna no ma ku ki na fi na ro fi na ro gotin rek mi dal maga damanu iyo maga damanu ñu nga fi ko indé san téne faté bando né jamono faga ok xiri andona yé mbayang a jenga micro na saté fi horo kim na saté fi mina amité di bando tina mité ci sono tina ikom bi ngarna fi gentan wi nam santir nam yekto e ikom naga ono be fay gima kam saté konta dek alaji mazen konta dek yo kontanam la ci amudin yam opum ade dara wagi gay xoxu yagan adna fu pa de rew gima
xana jaxla nu mu yaay da koy rek ko dita xalaata nga buta ande kérok dal tin mira dudna rok tin mira dudna iyo ma ga dam tanu kamni ci anone aussi rogatim li am la actuellement golle ma sha Allah mbin magna yunga dala zuk ne jot nga ne ñojo xay wa fref na yaay am wo fu fam baye ndax jiga ilima ka anone xay nanu dink ati ndax leg leg okin anke mbayang wala bu okin ankram sax mais a bug to mbayang tellement que a soxla aussi a anu hen ma yati wa Senghor xay ko injesto nga fa yati wa Senghor ya karame yati wa mo fa nga fu pem ajiga kaddu ko anone xaye ci na ci don pour askan ndax adna itam fa nga ta xanu anu mbuguma wala ajiga anone am bugam to andote xarfa ñu xorak ci ah xanyu taxé de aladi masin te def te gor go lox nu yinwe da ho ki no xé koyo koyo wa mu mba xale te rab do abatna atiyang abugom atteralang yal bu kawaro xajnu te ni gagatu sultin layam okin koy adé payum da adé yaq falay da fa fata fukatir rek yo fa fata fukatir yo o leng sa ke ho ho lo bidu in to ko go na funa te bintuna te nda te gor go lo rek um layam te gor go lo nu min we xajifum fa ñu jan akin ya am fop de fi wana jan el yo gaga dalo kama kima kaytam firakim ne la tan wala dan wala man lam e leg leg mbaye nga fer ndax mbaye nga musa muf boye uma jiga fir ak kima te ferna a ciodnoten wala bok inga itam ak kime mbaye nga gima non ya tewa Senghor e kom na do honanan dama fi no ndax kimen aqidam be imi danda agim nga ndak o foge hay xere nam ga tokima ak kima le kam kontantin ganaw le so fatlay dana koy mujatu fudate njom yam xam fi yun yam wagi mu mof di tere fo ci et ram promo def nu ngel na ndaw le uma def nu ngel na am bugum su toxit pour de titre octobre di ka gare ko to tamoude agat na fami refen njom som tamou na gat na fami ala djima sen angen na xam nu lang rek am batari xam xalis ken te dañu wayo fami yo refé koy fop dal lima nga dalum djum nda fop den bu nga xam fop den bu nga xam bu na sa te fe genu man bin sa baba gan genu fop bu nga xam yo do bu nga xam sa te fe anone men rimi koy encore mbayang o ñew bu ila kam sa te fe o ñew mbayang kam basile nam mbayang gentu fatimu magum fi jamnu niki anone fa arfe ana gi jamel lol nda itam wax deug yalla agara nga wala bok ak sutu nga ni anone naga ñewta fa ni taxala tan mbayang mbayang jamte o okere o am gijum men fu ñaku gijum mbayang agara ge o bay ma xemin bo ngi ste xaye mbayang magu med de refatuna o jaylum fo debum kati watna khalis a bay na din ni fe yo ko lay ni fe yo ko lay may kek bugum ka ga yo te ino taga re fe ten ko mi dal si mama rog dal di mama rog re fe mbaye re fe o o magum re fe khatim so gid mama rog yo comme ça te fe tef na itam comme ça te fe tef na itam bin kontan na den de kontan na den yam ko moko magi jangano nga abe lamtan tu sura be lamtan ala na ngay mbayang tiga do man ko ko on ma tin na ketiro il faut ko garder ti din yo kon ta nam ne tigi yi andone tam rokte sako dom adama afitana feltuna lele ki ndogara gar do pado he lele ki jir bu dar afirken e ndaxit maga dom adama naga de ta itam wine maga lele dom adama sax maga andit ta wine ni dem bodde fote ndax kaga musa jeg bu o sentir mi fege wala beso ngeke a jegana waruma watna to magina ki hit fanu tinde ginta aji masin yi maya nga jirna maya nga jiranga mi sax na ngi mo defanu tin dara mbayang kete wa no tayo kete nyama yo fop win man min sa te fe sukun fop sa te fe nam biyen refe kor koy refe otew bo ren ni te jinnal ka sa te fe am bokatiro atlam khalis wa may khalis wa may ala imbu ga ganda o bunti le te feler o andata ti yo o ko garen na khoyta telephone ko garen na khoyta ye ya edelen na ingata to te waru sud dakal kay des
ci sarit yi saati fi yegge ingata da ya de ga xaramen sop jege ko jege te fop nga ra gara asimi da adeti da may ya de ngat nga e bay jege ne fel na den ya muñe ina ni nga o da bayang yo bo andi saati fi bugan bugan